asalaamaaleykum ami internet yi Entele TV International Média TV fii nag boo leen ko gisee ñu ngi ci Daxalu Kër Massar fas yéene waxtaane ak jaaykatu xar yi samay mbokku pël yi di leen naan salmini ma bantera abed ku ci nekk kenn ku ci nekk maa ngi lay fekk fi nga toog ma jox la loxo di ñaanal rek ñi nekk ci hôpitaux yi yal na leen yàlla yëkkati ñi nekk ci prison yi yal na leen yàlla génnee kenn ku ci nekk boo nekkee ci xat-xat yal na la ko yàlla teggil yàlla may ñu tabaski jàmm ak salaam yàlla yombalal ñu lépp ci kàttanu yàlla ci daraje Seydina Muhammad du ma def lu dul ànd ak sama cameraman àndu waxtaan ak samay mbokku pël yi tey sama déguisement bi boo leen ko xoolee sax xam ne tey pël yi laa fas yéene tàlloog ñoom waaw ndax samay mbokk lañu samay xarit lañu macha allah samay mbokk yaay lañ damay def lu dul rek ànd ak sama cameraman ñu dox ci biir waxtaan ak pël yi ñu xool xar yi prix yeeg yooyu noonu nu mu demee. te ni ma leen koy waxee woon da si sama introduction dama taxaw ak sama benn mbokku pël mi nga xamante ne xaw ma fu mu jógee mais dinaa ko laaj mu wax ñu fu mu jógee wax ñu wàccaayam fii nii ci Ndakaaru sëñ bi noo def. ça va sant yàlla alhamdulilah. noo tudd. man maa ngi tudd Amadou. foo jógee ñëw fii. man maa ngi jógee Fouta. waaw. noo dundee ak xar yi parce que ñu ngi ñëw ci daral bi donte ne xar yi bëriwul noonu clientèle yi ñëw nañ gisuñu fi benn client ak jafe-jafe gi tabaski bi nii. waaw macha allah xar yi moom moo loolu xar yi moo am na waaye client yi ñoo amul nag waaw. léegi tab xar yi instant bii comme am na seen prix ñaata la varié ba ñaata quoi koo xamante ne ñaata nga mën a am pour am xar. xar moom boo amee 200000 li nga am xar. 200000 loolu. mais xar moom moo lool sans départ am na xar yoo xamante ni moo lool ay yax kese la am na yoo xamante ni tamit ay xaru yar la tamit moo lool. comme sama genre bi bu ñu bëggee xaru 50000 75000 duñ ko mën a am de. ah ay xar yu ndaw ngay am moom yoo xamante ni mënuñ tabaski. comme yan genre. waaw ay xar yu yooyu moom presque yoruñu ko fii quoi waaw xar yooyu moom moo loolu. léegi lan ngay wax sa nit ñi lay seetaan ak tabaski bi nii ak jafe-jafe yi ngeen di dund fii nii est-ce que am ngeen ay problème yoo xamante ne yéen a ngi koy jànkonteel fii nii ci dara. waaw pour l'instant moom problème moom sant yàlla problème lu client yi ñëwul rek client yi bu ñu ñëwoon moom problème bi jeex waaw noonu la demee rek. léegi lan ngay wax say mbokku pël waa Fuuta lan nga leen di wax. waaw waa Fuuta moom gaan moo loolu. man pël yi samay mbokk lañ tey moom damaa ko. waaw noonu lay demee yow mën nga xaw a nuroog pël sax wax pël yi dañuy xees waa. ok ñu ngi jaajëfal bu baax. waaw ok nga remercier bu baax. lan mooy sa dernier mot ci waa Fuuta nga nuyu. waaw waa Fuuta moom dama leen sant di leen gërëm waa ndax lu ma am tey ñoom la quoi waaw nu ma mën a mel tamit ñoom la su ma amee dama foofu laa ko yóbbu su ma amul tamit foofu laay dellu kon maa leen di sant ñoom ñëpp aja jaaraama. sëñ bi noo def. waaw maa ngi si jàmm. yaa ngi ci jàmm tur bi. Assane Sylla. Assane Sylla ñu ñëw fii ci dara bi noo leen gisee yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel fii. non instant bi moom amul benn jafe-jafe quoi instant bi amul benn jafe-jafe sécurité bi mën na lépp mën na quoi instant bi kay lenn rek mooy problème bi xar yëpp wàcc nañ. client yi daal ñoom ñoo ñëwagul quoi client yi rek ñëwagul. mais man dama def benn remarque daaw li ma fi gis si xar moo ëpp ko ren li ma fi gis si xar. non xam nga rek instant bi nii gars yi xar yi moom incha allah lépp dina wàcc ñun instant bi moom daaw li fi nekkoon ren sax nekku fi mais instant bii nii moom daral gi am na ay xar mais client yi ñoom ñoo ñëwagul quoi. nekkul tamit dëkk bi moo tax gis bi leen client yi. non dëkk bi ñaa xaalis moom bu gars yi dañu woon bu dee weer bi dee na client yi dañu ñëw jënd mais ici tey la 5 ñun gisaguñ dara. dëkk bi nag daa amul xaalis sa sëñ bi dafa neexut a. non dëkk bi am na xaalis sax mais da naan xaalis bi daa. dafa weng. waaw daa fay de boor quoi. waaw. yow fan nga jóge ñëw fii. man Ndar laa jógee Saint-Louis laa dëkk. yii sama dëkk maa ngi nuyu waa Saint-Louis waa Goxu Mbaaj waa Nord waa Pikine waa nu mu tudd sa école boobu noonu Daaru fa laa jàngee maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. waaw fa laa jàngee. dëgg la. lan mooy sa dernier mot ak client yi ak li nga xamante ne soxla ngeen ko bu baax a baax. waaye instant moom client yi ku yor ñu déggu xar rek ñëwal jënd ko. 75000. non instant moom xaru 75000 lu tuuti yow lay doon
ndax da ngay gis client yi da ngay gis boo xam ne day di xool xar 200 000 après day dem génne si télé yi di wax naan xar yi dañoo seer amaana xar yi seerul boo ñëwee yor xaru boo ñëwee bëgg xaru 100 000 da ngay xool xaru 100 000 yow nga jënd ko mais boo yoree 100 000 di xool xaru 200 000 loolu day xaw andi ay jafe-jafe quoi. sama genre gi rëy bët bay bëgg a dee. voilà loolu nag surtout jigéen ñi quoi. sama genre gi. ñoom fii bëri na tabaski. non loolu jikkoy aaway la aaway ñooy def loolu dañuy yor 50 000 di lijjanti xaru 400 000. loolu nag mooy andi jafe-jafe bi nit boo yoree exemple 50 000 boo ñëwee xoolal xaru 50 000 yow nga jënd ko mais boo yoree 50 000 doo xaru 100 000 loolu du day andi ay jafe-jafe quoi. tey su ma la doon wax nga wan ma xaru 200 000 gisuma ko fii de wala. classe yi ñëw bi jar ay 230. yan. bii 100 000 mën a manqué. lii xaw a xaru aawa la. waaw 100 000 100 000 francs. waaw ay 80 000. 80 000 75 000 ku la ci fay nga jaay ko ko. bii nii ba 70 000 sax. bii borom boo ko fayoon 75 000 du la ko jaay. 80 000 100 000 yooyu. waaw ba 90. ba 90. waaw. en tout cas doy na waa de dëkk bi métti de sëñ bi. waaw parce que ba ngeen fi nekk yow bañ nga ko ba léegi si sa biir wax bi ngeen fi nekkee ba tey gisu leen ay clients. non clients yi moom par benn rek ay ñëw par benn rek ay ñëw ndax instant bii nii gars yi bu ñu xëyee dañuy fere. mais gisu leen tamit ni ki war ngeen wàññi seen loxo tuuti tamit. non ñun dëkk bi tar na de xaalis amul. non du loolu instant bi xont bi lépp a seer saako ngooñ mi ngi jar 5000 francs yaa ngi comprendre ñun bu ñu sañoon saako ngooñ bu doon jar 2500 xarit dina mën a wàññeeku quoi mais par rapport ak xont bi. pare da ngeen di jënd ndox encore jox leen. xanaa nii sax bu dee bi nguur gi andi na ay ndox ak ay lamp projecteurs yi quoi waaw. waaw fii moom wax dëgg na yàlla moom ah macha allah gendarmerie gis seen liggéey waaw maa ngi leen di nuyu de passage macha allah samay xarit lañu. waaw ñun daal kontaan nañ ci sécurité bi doy na instant bi boo tëddee moom sa xel day dal quoi mais daal instant bi ñun moom kilaay rek dañuy xaar. waaw maa ngi nuyu waa Ndar nag xam man dama bëgg sama dëkk quoi waaw man Ndar laa dëkk. tey takkusaanu Ndar. takkusaanu Ndar moom beneen affaire la. wallaay. kon nag waa Ndar ñu ngi leen di nuyu di leen wax massa coono xam nga ak tabaski bii nii naa ne dara lu daaru bi del mais di leen jox rendez-vous rek xam naa ne dinaa fa ñëw def ak yéen émission bu toj ndax man ndar laa yaroo ndar laa màggee fa laa defee lépp kon man ku ma xool xam ni man ndar laa kee mi yaawale ndar laa dégg nga delluwaat naa ndar tey ndar laa maa nga ba ndar. ok waaw sa dernier mot. maa ngi nuyu waa Ndar yëpp xam ni ñun moom wax dëgg na yàlla dañoo jógee Ndar pour ñëw di wut si ak lu ñu mën a am bu ñu amee bu ñu amul it dañuy delluwaat quoi mais nag moom bu ñu sañoon moom waaw. mais dafa am benn question bu ma la fàtte laaj jaay xar bi nii chaque événement am na ci leneen loo yëngu wala. non ñun fii événement ak bu dul événement. ñun waaw ñun ñu ngi fii. maanaam yow sàmmkat nga. waaw xar tigi nga. waaw man jaayoo xar tigi laa waaw. ñun moom événement bu dul événement moom fii la ñu nekk moo tax en plus it xar yi client yi bu nee xar yi bu dee dañu lamb it day sonal borom xar yi ñun xar yi même bu dee dafa lamb it ñun dañ fi nekkaat jëmale waat dëwoon. fii ngeen sanc. waaw ñun fii lañ sanc. mais à part Ndar fan seen xar yi fan ak fan lay jógee. xar yi ay daara mbirgilaan ci àll bi daal waaw ci àll bi daal yow lay jógee chaque jour camion yi ñu ngi wàccee mais daal ñun daal client lañ gisagul quoi waaw. mais yàlla baax na yàlla def. amiin waay ci ba ngeen gis ay client xar yi jeex tàkk ba ngeen ñibbi yéen tamit ngeen tabaski seen njaboot. incha allah amul benn problème. ami internet IM Télé TV dama leen ko waxee woon sànq rek ba léegi maa ngi ci pël yi te ndax nee naa leen sànq tey pël ay pël moom ndax man mii pël laa su ma neexee nekk Ndar su ma neexee nekk pël dawuma ci lool di ma def lu dul jël sama caméra sama micro jox ko sama papa ji ñu tënk ak moom ay waxtaan papa noo def. jàmbal alhamdulilah. noo tudd. Balla Sow. Sow ñu ñëw fekk la fii ci daral bi yàgg nga fii wala événement tabaski bi moo tax nga ñëw. chaque événement dama ñëw wante dama fi ay nekk ay 3 mois ay 4 mois rek dem jëm ñibbi si kër ga. fan nga jóge ñëw fii. côté Richard Toll. Richard Toll dëkk bu neex macha allah ba tey ca Ndar la bokk wala Richard Toll bokk na. non bokk Richard Toll. ok nga dëgg papa tey jii nii dañoo ñëw ci daral bi fekk daral gi géey loolu sax ndax événement daaw heure bi daan na fekk daral gi di jax ñi xar yi di dem ngeen di dolli ay xar mais ren gisuñu loolu. gisuñu dara xar heure bi dañ doon fekk dara bi fees na delluwaat xar yi moom dafa xaw ci dafa jafe ci àll bi loolu moo tax jël ko ba indi ko fii
ñooñu balaa nga jël fii remorque ñëw ba fii da nga fay xaalis wala borom tool yi ñoo de jël remorque dafa indi jafe-jafe daal jafe-jafe dafa bari ci affaire yi. jafe-jafe comme yan lekk beeg naan beeg yooyu. ak paas ak jël oto yi pour dugal kar yi yëpp ay jafe-jafe la boolañ. jël oto indi ko ba fii rek coono la macha allah nga fay xaalis ñëw ba fii ba pare bëgg ko jox mu lekk bëgg ko jox mu naan te gisuleen ki. waaw te gisuñu daal gisuñu daal ku jënd sax ñun fii toog dem fi toog ay 3 jours nga jaay benn kar wala ay 4 jours nga soog jaay benn kar. gisoo ni tamit est-ce que tamit nekkul xar yi dafa cher moo tax. xar yi dafa seer wante xar yi fu ñu toll nii il faut ñu war seer sa parce que xar ba juddee ci kii bi rek léegi xar yi nga doon xaman moom dañ doon aju xar yu bari léegi mëntuñu am sa parce que xar yi ñoo seer fu xar yu jigéen ñoo bari tut xar yu jigéen yi ñoo bari tut xar yi war a jur daal ñi war jur ñoo bari tut loolu moo tax xar yi seer yaa ngi comprendre waaw léegi nag xar yi moom di ñu waroon jàppale ñu pour opération bi jàppale ñu jënd xar yi ñun tam ñu dem jëli xar yi indi ñu yombal xar yi ku ne war am xar yëpp am xar. léegi yow jàpp nga ni ku nekk boo amee ñaata rek war ngaa war a mën a am ndax papa dëkk bi metti na ñu ngi dund jafe-jafe yoo xamante ne metti na trop. daal boo fekkee xar fokk ñaar boo deful 100000 doo ko mën a am ci àll bi ñun buñ mënuñu ko amee foofu 100000 sa fokk bu fokk ñaar bu fokkul nag. sans départ mun na am 40 000 mun na am 60 000 mun na am. loolu tamit ci la bokk ay fokk. fokk sa parce que da nga indi fii bekar client moo ko war jëndal pour affaire tabaski bu fekkee fokkul xam nga sare yi day wax xar bu fokk lañu war ren yaa ngi comprendre loolu moo tax. fokk lañu war a ren. c'est vrai ci l'islam. mais tamit mën ngaa jënd xar bi ba pare fokk. non foofu lay fokk il faut mu fokk bu ñu ci suuf. waaw loolu. papa yaa ngi may wax loo xamante ne mosuma ko xam ci xar. waaw loolu daal moo am daal en tout cas. léegi yan jafe-jafe yi nga xamante ne yéen a ngi koy dund actuellement wala amu leen benn jafe-jafe fii. dund bi daal ñun fuñ toll nii moom commencé na alhamdulilah rabil alamin ba gars yi góorgóorle rek mun na am tabaski egg si jàmm. waaw ku ne dem saa yoon. papa looy tàggatoo. wasallam daal jar ngeen jëf yàlla na yàlla bokk wér président bi yàlla na koy suuf bi ndoo réew mi jikko ya barke nabi Mustafa jar ngeen jëf. ok jërëjëf. sëñ bi noo def. sant yàlla ba. tur bi. Aliou Ka. Aliou Ka fii nga nekk Dakar wala dafa am foo jóge ñëw fii. man Dakar daanaka rek laa nekk de moom. maanaam yow waa Dakar fii ngay jaay xar. non dëkkuma fi nag dama fee ñëw rek. kay dëkkoo fi waa fan nga jóge ñëw fii. Touba. kay yaa ngi doogaay ñëw nag noonu la kay Dakar fii kenn dëkku fi dañoo dox daje rek lan mooy sa teewaay fii ci dara bi ay xar nga yor wala nag wala ay béy. waa xam nga ñun moom daanaka sebe mën la rek. ñun moom ñun ñooy daralu Kër Massar. parce que ñun moom samedi ak dimanche ñu ngi fi Tabaski ak Korité ak lépp ñun ñoo ngi ci daral bi dèjà ñun moom kon ñun ñooy daralu Kër Massar. yéen a tax ñu naan daralu Kër Massar. waaw ñun ñoo tax waaw. léegi ma bëggoon xam yan jur nga am ay xar wala daal. waaw ay xar de moo am. xar daal am na moom macha allah. dama dégg ren ñu ne xar yi dafa cher lool. waaw xar yi moom cher nañ lool. léegi noo jàngatee situation bi. ah situation yi moom comme nañ ko doon dundee rek moom lu ci ñëw lu ne dina paas ci jàmm ñu ñaan yàlla na ko yàlla jàllale ci jàmm mais nag moom xar yi moom cher na mais nag di sant yàlla bu baax ci fekk giñ ko fekk nëga ni daaw am na ñu nekkoon fi te fekke wuñ ko. surtout loolu. waaw kon am na ku ñu fi nekkaloon suñu imaam bi fi lañ nekkaloon nag moom nëga ni daaw ren yàlla jël na ko kon yàlla na ko yàlla yërëm. yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana. waaw te liggéey bi moom liggéey bu naqare def liggéey la. parce que liggéeyu xar moo naqare liggéey parce que nit dañ naan xar dina yomb mais ku leen la xar dina yomb te jëndagul mënu leen la xar yomb na parce que xar dundul fenn fu dul ci poos nit poos lay dund repas poos ngooñ poos loolu mënut a yomb àll bi amul ñax ngooñ lay dunde ngooñ saaku 5000 repas saaku 17500 léegi foofu xar yi fu muy yombee. waaye ba tax na tamit est-ce que ku amul xar tamit mën ngaa jënd béy parce que dëkk bi metti na trop ay xaru 100000 yu ndaw la ay xaru 150000 200000 ba 400000 ku amul njëgu xar nag. waaw bu fekkee ne mbiri yàlla la foofu moom mbiri yàlla la
parce que yàlla dana la boo amul xar bu góor nga dem xool xar bu jigéen soo amul xar bu jigéen nga dem xool béy bu góor soo amul béy bu góor nga dem wuti béy bu jigéen ah kon xam nga foofu moom mbir yàlla la loolu suñuy mbir. leer na ma ne dinaa bokk ci ñu nar a am béy nag. ah nañ ñaan yàlla rek yàlla rafetal li rek moom yéene rek lañ am. incha allah en tout cas daal maa ngi ñaanal waa réew mi yëpp ku ci nekk am xar comme na nga ko doon amee ba teral say njaboot waaw man moom ñëpp loolu laa leen di ñaanal. daaw de heure bi dama ñëwoon fekk fi dara bi fees dellu nit ñi amuñu sax fuñ taxaw mais ren géey na ma wax dëgg neex yàlla dafa géey. alors ren moom wax dëgg yàlla ñi doon indi xar sax ñëwaguñ moom parce que Dakar dafa metti fi tabaski bi des na de. tabaski bi des na mais heure bi dana fekk moom fii fees. yenn nit ñi dañuy ñëw mais ren ji moom kenn ñëwagut parce que daaw nëgëni bi heure nii nga xam ne day des ay 12 jours boobu macha allah boobu nit ñi bëri ñëw nañ mais es bi moom daanaka par benn ñëw sax su ba ma ne la ñi fi ñëw nii boo ko doon calculer matuñu 10 personnes te 10 personnes yooyu ku ci nekk daanaka li nga indi ci xar même bu motee 200 xar ci lay yem wala mu lu ko manqué te Kër Massar moom presque boo xool lu doon mat ay 100 personnes dañ doon indi xar ku ci nekk indi ay valeur de 200 xar 200 300 xar yëpp tuuru fi ba léegi ni ñëwgut en tout cas daal li may wax Kër Massar moom nañ ku ci yor ku ci man damal jënd xar nga teg parce que ñun moom gisaguñu xar li ñu gis jëmul kër gisaguñ nag mais yàlla nag mën na indi parce que ku ci nekk da nga am yaakaar rek di wax. dafa mel ni suñu président bi dafa newoon sa xar dina am ren dina bari. ah président bi de moom daa toog ci banc ak bureau rek wax comme duggul ci àll bi dem wuti xar moom xamul la fa nekk waaw bu fekkoon dafa dugg dem sàmmi ko su boobaa moom su ñëwee bu ne xar dina am dinañ ko nangu ndax dana fa gis sàmm bi da nga dajeeg sa moromu sàmm nga xool kii dajawaat ak keneen loolu tax nga xam ne dana am waaye nag yow fi nga toog nii dajaw ak benn sàmm nga ne xar dina am. dëgg la lan mooy sa mot de la fin. xanaa di ñaanal waa réew mi yëpp ñëpp am xar yàlla defal ñu jàmm rek waaw loolu rek laay ñaanal de. aawa yi am lan aawa yi lan la ñu war a am. aawa yi moom bu ñu amee béy sax baax na mais ñaareel yi moom nga di laadum yi rek yëpp til ma laadum bi mu xool. li ñaareel yi vive les ñaareel donc kon tabaski bi ñaareel yee ko moom. man maa la wax lii. yow mii damay ragal nag nga dem kër ga nag ñu poña la. man moom xam nga sama nijaay ma takkal ñaareel moo tax moom. foog rek ñaareel ñaar nga yor. fi ñu toll nii kay ñaar macha allah. sama nijaay ma takkal ñaareel. kon daal dama ne vive les ñaareel dëkk bi ñaareel yee ko yor. gisoo xaru ñaareel yi. gis nga xaru ñaareel yi de. man tee maa nekk ñaareel. ah du fii de moom xanaa. yal naa nekk ñaareel troisième place bi. damay ñaan yàlla nekk ñaareel. waaw kon yal na yàlla nangu ñaan. yàlla defal. merci beaucoup ok jërëjëf. salaamaaleykum Baba. waaleykum salaam wa rahmatullah. Seli. inende eto ngomida. min ko Umar Mbeti Umar Sow mimi ko Daara Jolof. gila garɗa ɗo ha joni min jii e darangal jawɗi ɗi e gueɗe ɗe foof mar ko garɗa ɗo kono foti jawɗi gadduɗa e ko holko jeeɗa. non mi addi ɗo dal ma wonede temedere capan joyi jawdi kono guinde mi yeeyani mbeɗa jamnoto. aɗa jamnoto joni amin jinno andude hol situation e darangal manam no golle darangal lelori. daral ngal kam gila min gari ɗo kam min caftani ina waɗi ndiyam machallah ina waɗi courant ina waɗi sécurité kono client kam min jeyani min jeeyani haydara min coodat goƴe tan men jamna saku 5000 francs ripas 17000 darata mais mboɗo andi wone yimɓe addantuɓe ɗum ni wasi sodde joni ɓe dokkata ha julde nde hen ko seeɗa mboɗo andi ko wayno amen ni ala espace comme genre galleji mumen comme ala espace ɗa ko mbaɗi e jawdi ɗi est ce que cikkumi ɗo e juuɗe dal balɗe ɗiɗi balɗe tati mo waɗata ɗum kam Allah ko moƴƴo eɗen jakori tan enen jakori ma garɓe cooda tan par ce que ko ɓuri hen hewde ko ndiyam no werano wona julde nanam ko wiye jawɗi manqui baali kam kewani kam mi anda noon ma gaso walla gasata kono baali kam ciwa ɗo heew ala ɓuranno ni ha ɓuuto mi anda noon ma gara walla garani kono baali kam ɓuratno ni heew eyyi kongolam président kam minen kam min ciwa yi golle président siko Allah ko omo jooɗi tan min aɗa guila jooɗi kam
waɗani ɗo tawa haydara tawa minen min jeyani saabi élément de détail o mbo weeɓani kora o weeɓani transport eji auto ji ɗi haɗani auto kam ko neɗɗo jeeyi auto mum ƴetta auto 250 000 ha gara ɗo haɗa sooda jamde haɗa sooda gooƴe ndiyam kam min coodani kono haɗani ɗum ko feere ko ɗum haalis ɗibbali suba fof ñaama 50 000 suba fof 50 000 ɗum nani no muusi eyyi ɗum ino muusi hikka kam ni no wanno wa'ani noon heɓe coodatno kam kono hikka kam siko Allah min jeyani client da amin amin ya rabbil amin amin an ci jaam maa ngi jàmm min nanata pullo mais li ma lay wax rek tontuma dañu ñëw fii Kër Massar gis na ci dara bi fan nga jóge ñëw fii man si àll bi laa jóge ñëw fii Ndakaaru ci àll bi ci fan maa ngi jóge côté Jolof côté Fuuta côté Fuuta yëpp am na mbokk foofu waaw nga jóge Fuuta andi fi ay xar ba yaa ngi gis ay client waa client bi de bareewut noonu comme ni ñu ko daan bare daaw jéeg ak daaw ren bi mu bariwut noonu yëpp lan moo waral loolu li waral loolu kaw ma nag gars yi dañu kaar xam ba dernier moment bi ñu ñëw d'habitude noonu lay waaw noonu lay def bu ñëwandoo nag boo moytuwul kar yi manqué nag kar yi de yaakaar naa dina manqué dina manqué carte kenn jënd gu fi mu nekk nii d'accord ak fii ba ngeen ñëwee fii ba tey yéen a ngi dund ay jafe-jafe ou pas waaw jafe-jafe de xam naa bokk na ci moom li ñu wax dëgg yàlla tëj bii ñu tàmmu ñu tëj ñii barrières yi wax dëgg yàlla nekku na bokk na ci li nga xam ne ni tamit donte sécurité la nag waaye tëj nañu ba mu ëpp maanaam da leen di tëj ba client bu naree ñëw da leen di romb dem fenn voilà waaw kay barrière bi dafa fermé ba mu ëpp loolu tamit xaw na doy waar waaw loolu nag bokk ni lu ñu tëj sécurité la d'accord waaye nag amoon na beneen méthode bu ñu ko war a def bu bokk ne client bu ñëwee day jublu ci yow léeg-léeg day client bi day bëgg a taxaw fii sax day ragal ndax sandarme yi waaw d'accord ndax bu gisee oto sandarme mu ngi taxaw du ñamee droité otam pour jënd ndax day ragal ne bu droité sandarme yi jàpp loolu tam bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ne loolu moom wax dëgg yàlla nekk na ci li nga xam ne tamit bokk na suñu jafe-jafe wax dëgg yàlla waaye sécurité moom doy na waaye nag xëy na tamit waa daral bi ñoom ñoo réclamé loolu waaw comme que ñoo ko réclamé nag moo tax mu def nii waaye nag ëpp na daal d'accord léegi ma ñëw ci prix xar yi ndax dama dégg gars yi sànq ba tey waa ñëw jëndagul xar ñi ngi kaas ne xar yi dafa cher waaw xar yi mënu ñàkk seer ndax xar yi li ñu lekk mooy bari xar yi li tax ñuy seer li tegu ci kaw xar yi mooy bari ndax xar yi du Sénégal kese lay jóge importé lay jóge Mali Mauritanie yaa ngi dégg doog a dugg Sénégal waaye mënul ñàkk seer parce que lépp lu ñu importé mënul yomb yaakaar nga ni ko am ñaata bu ñëwee ci yow dina am xar man sama xar boo amee ñaar fukk ak juróom 125 ba 100 ba 150 moom dinaa la jaay moom loolu moom cher comme yii ngay gis nii nag comme yii laadum yi nag boo yoree 100000 nga bëgg laaj yi moom war ne bii jàkkaarloo nii boo bëggee 100000 nga bëgg laaj bi yaa ngi sonal sa bopp bii de xaru ñaareel bii kay ñetteel la maa bañ bii moom xaru ñaareel la ñetteel xaru ñaareel léegi ñetteel maa wax ñetteel la ay xaru ñetteel yi kon yow dafa xaru ñaareel yooyu ndaw le léegi ay waay man daal man faralatuma la sax waroo ñoo taxawoo nii nag waa kay sa mot de la fin ñu ngi lay ñaan nga tàggatoo waaw tàggatoo bi yàlla na yàlla may tabaski jàmm si salaam ku nekk nga am sa wërsëg ngeen jéem fexe oyofal tamit dund xar yi aliment de bétail bi tamit. cher na ngooñ bi ak kii ripaas bi. surtout loolu nag. aliment de bétail moom mooy cause. prix bi xar yu élevé. parce que aliment de bétail bi yombut. saako ngooñ yaa ngi ko jëndee 6000 5500 5000. nga nar see sotti ay 50 têtes wala 80 têtes. day métti saako aliment bi ñëw di jar 17000. mooy va importé de Mali bi mooy ripaas Mali bi donc yombut. aliment de bétail bi daal mooy indi cause bi. kon fu mu toll nii bu aliment bi chéré ngooñ bi cher loolu mooy war a xar yu cher. loolu subvention bi ñu koy def nii dañ ciy dugal ay aliment de bétail saako ripaas yi mais du doy comme ni mu waree. waaw parce que dañuy dugal fii ay 15 tonnes wala 20 tonnes loolu du apprévoir si kii yi dara maanaam doyul daal liñ ko subventionné yëpp baax na nag waaye bu gënoon a bari. mooy ëpp importance. waaw kay jëf sëñ bi ñu ngi lay jaajëf. waaw kay jaaraam. borom ñetti jabar yi. waaw kay bonne chance. keroog ci bis ba ku la tooñoon na ko baal. man
man nag ci Dakar bi tey dama ci gis loo xamante ne daf ma neex trop muy sama benn mbokku pël boo xam ne déguisement am rek jar na 14 milliards sëñ bi noo tudd. Dula Sow. naka. Dula Sow. da ngay wax bu baax nag. Julde Sow. ah Julde Sow foo jógee ñëw fii. man maa ngi jógee Barbar. Barbar Dolli. waaw bar foofu fan ban côté la nekkee fii. côté Daara Jolof. ah côté Daara Jolof da nga fi am ay xar. waaw dama si xar si sama grand bi laa àndal. ah mooy kii nii ki doon wax sànq. waaw borom ñetti jabar yi. waaw ba yaa ngeeg ñaar rek. man kay maa ngi benn rek. sànq damay wax ak yow ba dégg nga ne yow da ngaa dégg anglais. man. yaa ma ko wax de. day yoor rek. ah day yoor amul arrêt. waa léegi xar nan lañ koy waxee ci anglais. xar. non non dama ne dégguma ne la day yoor rek. ah day yoor maanaam yow da ngay. dama doon yoor rek da ngay barastiku rek mu daal di dem d'accord noo gisee njaay bi fii ak xar yi ndax yaa ngi jaay wala. non maa ngi nii rek sant yàlla rek léegi rek. tuut rek. yan jafe-jafe ngay dund ci dara ne. fii. jafe-jafe yi kay nii li kii bi garab bi wax rek li leen garab bi wax rek. sécurité bu ëpp. ak barrage. barrage bu ëpp rek. barrage bu ëpp. waaw doo dugg doo génn. xaw na doy waax mais daal xar yi yéen a ngi ciy gis seen bopp instant bi. ah xar yi ñu ngi fi rek. ñu ngi gis suñu bopp sant yàlla amul loo nekk moom jëndaguñ moom. léegi nooy wax waa Daara foofu noonu ñëpp ñu ngi toog di la seetaan lan nga leen di wax. maa ngi leen di nuyu di nuyu leen ci pël. salam ni ɓe juurima mbiɗa mi ñaagono yo Allah waɗa ɓe jaam ha lokku amen komi liggotogoyde Allah waɗa en barke walla noonu la man li nga wax sax xaw ma ko waaye ba tey rek naa ko tënk rek nuyu na waa Daara Jolof man it maa ngi nuyu waa Daara Jolof fan nga wax ni ki foofu nga jógee ci Daara Dolli Santar Barbar Dolli ah Santar Barbar Dolli foofu war nga ko dégg war naa koo dégg kay Barbar ah d'accord kon nag maa ngi leen di nuyu sama mbokku pël yi fa nekk yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ñu jàppale sàmmkat yi nag ak béykat yi ñëpp ku liggéey ak ñun xale yi dañoo war a liggéey ñu jàppale suñu liggéey bi ñu mën a liggéey mu jëm kanam kenn waaw man moom sàmm rek laa xam ci laa judd. bëgg naa meew nag de am na fi. meew nag war na fi am de boo laajee borom nag yi man moom ci xar yi laa yëngu. ci xar yi ngay yëngu waa d'accord kon nag internet yi dégg ngeen loolu nee na ngeen jàppale sàmmkat yi ak baykat yi sonn nañu loolu te ñoom ay xale lañu ay ndaw lañu dañuy doog ay dox te dañoo bëgg a dem kon nag war nañ leen jàppale bu baax a baax maa ngi lay jaajëfal. merci. sëñ bi noo def. sant alhamdulilah. yaa ngi ci jàmm. sant alhamdulilah. tur bi. Mama Dian Diallo. Mama. Dian Diallo. Mama Dian Diallo. waaw foo jógee ñëw fii. maa ngi jógee Koupentoum ñëw Kër Massar. waaw waaw Kër Massar daal neex na la. waa gis nga de. noo gisee xar yeeg ñi nga xamante ne client yi ñëwaguñu ngeen ñii di kaas ripaas bi cher na ngooñ beeg yooyu noonu. waaw loolu moom am na mais du ñàkk. événement moom moo mel noonu. événement moom benn instant day dem mu métti benn instant mu dem wàccaat mais ñëpp nañ dal rek. yaa ngi dégg kenn ku ne lu mu yor bu indee rek dañ koy dimbali ci te yàlla tax ñun ñëpp. maanaam da ngeen di defalaale da ngeen di liggéey mais da ngeen di defalaale te yàlla tax. waaw dañuy defalaale te yàlla tax. maanaam comme par exemple man tey sa mbaar bi su ma fi ñëwoon indi sama 75000 naa fi am xar. wa di ngay am xar. macha allah waaw da ngay am xar moom. yow laay wër. waaw gisoo loolu. ñoo ko bokk. internet yi xàmmee leen ko bu baax. nee na moom ku ñëw ci moom. loo indi rek. dina def te yàlla rek tax di nga mën a am xar ci prix bu yomb ci njëg lu yomb. billaahi wallaahi da ngay am xar. macha allah waaw gisoo loolu. waaw incha allah gars yi ñëw leen. ba ngeen ñëwee ba fii laaj leen place Doudou Ndiaye. Doudou Ndiaye waaw boo laajee yaa ngi promo rek dinaa leen dimbali ngeen am xar te yàlla tax. waaw xay bu fekkee maye sax dañ koy may. loo yor rek man dinaa la jox xar. sëñ bi li ngay wax garaaw na de. kanaa gisoo loolu. kanaa gisoo ma. sëñ bi yaa ngi yëkkati yaa ngi aggravé situation bi de. man maay ponkal bi. ponkal bi ci daral ba man la. maanaam yow daal xar yi daal mooy loolu. déggoo li ma la wax loo yor boo ñëwee ma jaay la xar. joxe sa numéro téléphone. bu fekkee 15000 saa nga yor. joxe sa numéro 77 892 67 70. waxaat ko. 77 892 67 70. très bien boobu mooy sama numéro. dégg ngeen loola nee na moom ku ñëw ci moom rek ak njëg li lu mu toll rek di nga am xar boo yéexee sax am na nooy demee mu xool sa kanam nga triste sax mu may la xar. billaahi wallaahi noonu la demee nag. maa kontaan ci yow. ok merci waay wër kontaan naa. ami internet IM Télé TV ba tey ñu ngi ci daralu Kër Massar bi tey boo leen ma xoolee nii rek gis sama déguisement bi nii ma yor sama yeb bi nii rek xam ne man tey moom pël fini la te damay jaay xar damay sàmm daw ma loolu ma ñëw na ci borom daral bi di fas yéene waxtaan ak moom sëñ bi noo tudd.
man Moussa Ka laa tudd. Moussa Ka foo jógee ñëw fii. man maa ngi jógee Jolof Daara Jolof. Daara Jolof. waaw yaa moom xar yi nekk sama ginnaaw. waaw maa leen moom. toll na ci ñaata xar. fii toll na si téeméer ak juróom fukk xar moo fi nekk. téeméer ak juróom fukki xar mooy ñaata. mooy 150. téeméer ok mooy 150 man mënuma wàññi ci olof. waaw loolu dëgg la. dëgg la depuis bi nga ñëwee ba tey jaay nga ci xar yi wala jaayagoo. waaw maa ngi jaay tuuti de mais client yi fi mu nekk nii siw gu ñu bare quoi parce que weer bi xam naa ne dafa commencé passé tuuti quoi. am naa ne fii ak weer salaire yi siw gu ñu génn quoi. waaw fii Sénégal moom salaire yi d'habitude balaa muy génn ay la 10 ay la 15 waaw yooyu noonu mais xam naa ne balaa tabaski bi incha allah gars yi dinañu ñëw jënd ci xar yi. avancement tabaski yëpp dina génn. d'accord léegi yow jafe-jafe yi ngay dund fii laa bëgg a xam. man jafe-jafe yi may dund fii si gën a njëkk rek maay sant mboolem Sénégal yëpp ak président Diomaye ak sàmmkat yëpp mboolem sàmmkat. maa leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal kat di jàmm ak salaam. dama foog ne sàmmkat yi Macky Sall mooy seen président. déedéet. yéen a ngi ci Diomaye. Sénégal ku nekk président mooy nekk président ñëpp. Sénégal bu amul bopp kar ñaar quoi. d'accord comme pël yi ci lañu bokk. pël yi ci Sénégal lañu bokk. pël yi seen Sénégal joolaa si Sénégal lañu bokk. déet bul tudd joolaay pël yi laa wax. pël yi laa wax bul wax joolaa. séeréer yi si Sénégal lañu bokk ñëpp daal si Sénégal ay. si waa cité Sénégal lañu bokk léegi nag fii si dund nga xam ne si lekkin bi si daral bi li si kaw gën a tuuti rek xam nga xar yi moom lépp loo leen fekkee joxu leen duñ si lekk duñu lekk yaay jënd ndog yaay jënd compte bi yaay jënd ngooñ bi xam nga lool day gën a seeraat même xar yi lu ñu gën a yàggee fe nañu gën a seeraat encore il paraît que ngooñ bi dafa cher repas bi dafa cher. waaw lépp dafa seer dañu ñaan nag nguur gi ñu jàppale ñu di finance ay jeunes yi xaalis. surtout loolu. waaw ñu dem jëli kar yi pour kar yi mën a yomb si biir Sénégal. kon xar yi am na yu des ñëwagul yëpp. waaw am na yu ñëwagul desuñ mais Sénégal balaa tabas bu ñu préparé tabas dañuy war finance ay jeunes yi di nga xam ne mun nañ dem jëli kar yi fu sore ñëw indi biir Sénégal mooy yombale kar gi mais kar gi soo fi amul financement. nga munoo génn day métti munoo génn kon boobaa soo jógee kër jëm Dakar fii rek soo te fekk amoo financement day métti si yow daal day gën a seeral encore kar gi te kar yu duñu bari. léegi yow sax xar yi si yan njëg la toll am na xaru 75000 50000 100000 si yan njëg la toll. jaaykat kar gi nag kii mooy jaaykat kar gi. moom mooy jaay xar. waaw kii mooy jaaykat kar gi man moom. yow da ngaa indi xar yi rek. damaa indi kar gi de topp ko mooy sama njaatig. mooy sa njaatig. waaw. sëñ bi noo tudd. man Umar Sow laa tudd. Umar Sow. waaw. dama xoolal caméra bi damay wax ak kii mu ne ma yow yaay njaatigéem. waaw man mooy jaay kar bi. yow yaay jaay xar. waaw xar yi moom fi mu nekk nii instant yi moom xaw bi siw gud bëri te kar yi si ñun dem di jënd xar yi di indi fii kar bi ñun si gën a seer du si client ji si ñun la gën a seer. d'accord maanaam yéen fi ngeen koy jëlee indi ko fii ci yéen la gën a seer. waaw. ci naka waaw nga dem foofu jënd yooyu du seer nga ñëw ba fii ñu jënd fii saako ngooñ 5000 francs chaque journée. chaque jour. dañu sotti ay 8 saako wala du doon toll si 10 saako. metti na. xam nga loolu metti na. metti na trop. te ripaas bi li ñu compté kar bi ñu ngi jënd fii ay saako Mali ripaas 17000. xanaa ripaas Mali bi moo gën a baax. yëpp moo yem prix ripaas bi dafa seer dalal bi moo wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla ñu ngi sant suñu borom am na sécurité bu baax lépp manqué wu ndox am na. yéen a ngi lekk yéen a ngi. ñun léegi lekk ñu ngi naan. boo leen bëggee sangu yéen a ngi sangu. waaw lépp loo leen soxla yéen a ngi koy am. waaw léegi nag lan ma benn programme rek moo nekk mi kar bi dafa seer. wax dëgg yàlla kar bi nu ñu ko dundal kar bi loolu mu seer na. ñu ngeen di dundalee xar yi cher na ba tax na xar yi mënul yomb. kar yi mënul yomb waaw loolu moo tere kar bi yomb. léegi exemple tey jii man su ma amoon sama benn 75000 su ma ci yow dinaa am xar. kar 75000. kar 75000 waxuma la doo am de. mais dina jafe. dina jafe wala boo ko amee. du doon xar bu baax. du doon kar bu baax doo ko sax ñeme yóbbu.
mbocc lay nekk mbocc. waaw mbocc. yow mi xale yow yaay wax waxu mbocc yow. waaw. xale bi de bu waxee xar bi mbocc lay doon man nag mënatuma ci dara. waaw déedéet xam nga ñun ñëpp kam ay kale yi ak ma ñëpp ñoo bokk liggéey bi kam na lu ci nekk. xale yi tamit xam nañu li nekk. kam na lu ci nekk si dara bi kam na lu ci nekk si kay. yow xaru mbocc nan lay toll. xar bi daal du mun a nekk xar bu mag xar bu ndaw lay loolu te du suur du def dara. du suur déedéet. xar bi day ndaw. waaw. mooy xar yooyu ñuy boot. xar yu am béjjënu ngande yi. yooyu la. waaw xam nga mun nga kar yi ngay gis si biir daral bi yëpp am si kar 100000 kese ay jafe la waaw. jafe na de métti na de. waaw léegi ndax loolu moo waral affaire bi. léegi xaalis amul lan ngeen di wax état bi pour mu gën leen ko jàppale. kan muñ bu sañoon ni état bi jàppaleñ wàññi dund bi sénégalais amul lu dul dund kese. dëgg la ay jafe-jafe sénégalais ay dund kese boo ñu dund wàññi dund bi jàmm ñooy ya waaw ba fekkee añ na dund bi si kaw bëgg a dugg fii si defar ay tali di rakas ay douche loolu amul benn importance. dund gi rek. macha allah mun loolu lañ bëgg. sëñ Ka. lan ngay tàggatoo. man maa ngi sant di gërëm waa rajo bi nu mu tudd IM Télé TV maa ngi sant IM Télé di wax sàmmkat yeeg jaaykatu xar yeeg jaaykatu nag yi yëpp ñu abonné. maa ngi sant gërëm di leen wax képp ku fi sénégalais nga abonné si télé bi. incha allah rabbi par liggéey bi gën a yokk ñun ñëpp ñu bokk ko. incha allah Sénégal ñëpp ñoo bokk. léegi nag maa ngi ñaan nguur gi rek am finance bu ñu finance Sénégal pour ñu mun a dem jëli kar gi bu ñu jëlee kar gi après ñoom ñu jënd lu yomb ñëw mun a jaay lu yomb gis nga ñun luy nekk suñu coon ñëw fi indi kar yu seer te waa Sénégal ñoom amuñu xaalis munuñ jënd lu seer ñun tam ñu taxaloo fi kar ñu ngi lekk ñu ngi lang ñu ngi am. maanaam yéen loolu tamit waaw arrangé wuñ ñun dañu bëgg bu ñu indee fi kar fekk kar bi dafa yomb ñu dem encore jëliwaat yeneen kar indiwaat waa Sénégal yëpp am kar am jàmm. aaway am xar ñaareeli am xar ñetteeli yi ñeenteeli ba takkoo yi sax mën nañu am. xar waaw incha allah incha allah rabbi. ne jaay xar ñu ne buum ndax ku jënd xar di nga jënd buum ndax ku jënd xar di nga ut buum boo ko yeewee ma nekk ak benn jaaykatu buum bébé kaay rek da ngay jaay buum ah. ma xool buum bi defal nii da ngay wane buum bi ngay jaay ñu xam ne da ngay jaay buum ba nga dalee jaay buum ba tey ñaata buum nga jaay. man mën na 11 buum de. 11 buum bu nekk ñaata nga fay jaayee. ça dépend lu ñu jox rek. mën nañoo jox lii nii 200 xar mënul cher ba pare buum di jaay. waaw moom mën na jël loolu kay. ça dépend si xar bi li ñu ko taxalee duñ taxee 11 buum mën nañ jox loolu. bàyyi. barkaat waa démb rek fii lañ tax xam 11 bi waaye jox ñu lii 10 000 pour ñun ñëpp ñu seddoo. exemple buum yi. waaw ñaata lay jar. buum fii dërëm lañ koy jëndee. fii dërëm ngeen koy jëndee di ko jaayee 100 francs wala 150 200. 500 wala 100 francs. waaw ça dépend client bi li ñu jox kon yéen ñi taxaw nii yëpp taxaw leen yéen ñi taxaw nii yëpp buum daal ngeen di jaay. man buum laa jaay xar laa jaay man buum ak xar laa jaay. man de buum laa jaay. man gis man sambil sàmmkati xar laa. damay jaay buum nag damay jaay xar. loolu yëpp ñun ñëpp fu ñu nekk nii ñun dañuy jaay buum dañuy jaay xar. aw lépp ñoom moo ñu fi nekkal. waaw léegi yow nga nekk xale. nekk doomu pël. waaw ñu gis la ci daral bi nii. waaw sànq maa ngi wax ak yow nga ne xar yi xaru 75000 xaru 50000 ay mbocc lañ. nan nga gisee jafe-jafe yi nga xamante ne sénégalais yi ñu ngi koy dund ci jaayum xar gi. man moom xam nga lan laa si mën a wax nañ yokk ngooñ bi. ripaas bi. ñu wàññi ko. waaw ak dund bi. ñu wàññi ko. waaw ñu wàññi déedéet ñu wàññi ko. ñu wàññi ko. waaw dama juum. yow fan nga jógee ñëw fii. man Jolof. waaw président bu la déggee nga naan ñu yokk dund bi dalay neexal de nañ ko wàññi bu baax. déedéet dama juum. waaw dama juum. man moom sankatu xar la ba tey sama gars yi ñu ngi ci wàccaayu tabaski ndax ku ne xar di nga wax ngooñ di nga wax ripaas du ma def lu dul taxaw ak sama benn jaaykatu ngooñ fas yéene waxtaan ak moom ndax gars yi ñu ngi naan ngooñ bi dafa cher ñi naan ngooñ bi cherul du ma def lu dul rek dénk ko sama micro mu wax ak man sëñ bi noo def. maa ngi fi. yaa ngi ci jàmm maa ngi si jàmm bu baax man laay laa tudd. laay nan. laay ba.
laay bax mënoo ko tudd neneen ba mu des. ah non laay laa tudd. mais yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi si jàmm bu baax. ñu fekk la fii si sa daral ngay jaay xar en même temps di jaay ngooñ ndax gars yi ñu ngi naan ngooñ bi dafa cher saako 5000 repas bi dafa cher noo gisee loolu. waaw ñoom dañuy faral di wax ne dund bi dafa seer parce que loolu moo tax xar yi fi ñu toll nii mënatuñ yomb mais loolu lu am la mais actuellement nii na wax dëgg yàlla ngooñ bi wàcc na parce que ngooñ mu ngi doon jar 5000 mais en ce moment nii mi ngi jar 4000 ba 3500. 4000 ba 3500. waaw di doon jar 5000 mu wàcc ba 4000 ba 3000. ba 3500. wa seeraay ngooñ bi ci yéen la wala ci fi ngeen koy jëlee. waaw fi ñu koy jëlee la parce que ngooñ bi kenn da wax ne Ndakaaru lañ koy jëlee ci àll bi lañ koy jëlee donc buñ ko jëlee àll bi tamit dañ koy transporter te léegi boo ko transporter génnee fere yi loolu mooy waral muy egg foofu mais si àll ba moom eggul foofu mu ngi fay jàll ay 2400 ay 2000 ba ay 1500 sax nit ñi dañ koy jëndee ci biir àll bi quoi donc loolu moo tax bu ñëwee Ndakaaru dina mun a jar ay 3500 4000. en frais transport yeeg yooyu da ngeen koy kiiyaale da ngeen ko ciy tiire waale. waaw dañ ko ciy génnee waale. ba tey may ñëw ci yow rek ripaas bi tamit da nga koy jaay n'est-ce pas ripaas bi fu mu toll. waaw ripaas bi nag moom ñu ngi jaayee détail saako 10 000 en gros bi ñu ngi jaayee 9000. ripaas Mali bi la wala bu Sénégal. waaw non bu Mali bi moom 16000 lay jar. ah bu Mali mooy jar 16000. boobu dañ koy importer quoi loolu moo tax moom mu mun a jar 16000. mais bu Sénégal bi fii moom bi ñuy jëlee fii si ay NMA lu mel ni NMA. lu mel ni Grand Moulin. ak FKS. ñooñu moom seen ripaas bi moom xaw na xéewale parce que NMA moom saako bi instant ni ñoom 9000 lañ koy jaayee en gros mais détail bi 10 000 lañ koy jaayee. mais lan moo waral lool noonu différence bu yaatu boobu noonu wala ripaas bi dafa am différence. waaw ripaas nag moom am na différence parce que usine bu nekk ak méthode bi ngay liggéeyee. waaw lu mel ni NMA ñoom seen ripaas efficace na. te police sàmmkat yi ñoom préféré nañ di ko jënd di ko xontee seen xar waaw NMA waaw. loolu moo tax dañ ciy wàccee ay tonnage mais dañ koy stocké fële ci magasin ba di ko jël ndànk-ndànk parce que naaj bi comme waa ku soxla ñu indil ko transporté ko indi ko jox leen police ak. mais njaayum ngooñ beeg ripaas bi événement bi nii moo tax mu yéeg wala avant événement bi prix bi fan la toll. non même prix la rek. même prix la mus. waaw même avant événement noonu la mel. waaw parce que ñun dañu yor fële place. en même temps dañuy jaay fii xar xam nga événement bu jub see comme dañuy xontu xar yi te dañuy préféré jegal fi marchandise bi di ko jaayaale en même temps xam nga mun a défendre ménage bi quoi. nga nekk éleveur en même temps di jaayaale ay ngooñ ak ay ripaas macha allah ripaas bi yaa ngi ciy gis sa bopp n'est-ce pas. ripaas ak ngooñ bi. ripaas bi. njaayum ripaas gi ak ngooñ bi ndax yaa ngi ciy gis sa bopp. waaw ñu ngi ciy gis suñu baax ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax ñu ngi sant yàlla bu baax xam nga di wax ne affaire bi moom chaque at ñu ngi fi 7 ans ñu ngi fii nii. wala sax lu ko ëpp parce que yàgg nañ fi beneen secteur bi ne la lañ nekkee woon mais finalement comme pëli ñoom noor ak nawet ñu ngi fi ñu xejal leen foofu noonu. bàyyi pël yi. waaw non man pël laa sax man balaa sant ko. man moom pël laa. waaw ok loolu moo waral ñu xejal leen fële na le di leen dalal ñoom tamit samay client lañ am na ñoo xamante ne sax ñëwaguñ mais ñooñu tamit buñ ñëwee fii la ñuy inscrire ñoo leen di jaay lépp ñoo leen di jaay ngooñ ñoo leen di jaay ripaas waaw. kon affaire yi dafa am inscription. waaw non dañu yàgg liggéey ak ñun suñuy clients yu fidèle lañ ay nit yu baax lañ xamam dañuy yàgg di liggéey ak ñoom parce que ku nekk fii ay 7 ans yu teg xam nga kon yàgg nga fi daral bi quoi boobu ak léegi dara wàññeekuwul dafa gën a yokk rek ñu ngi gën a liggéey ak ñoom di continuer noonu quoi. macha allah ba tey damay ñëw ci yow rek ci wàllum njaay ripaas beeg ngooñ bi ndax gis naa ne yemoo ci loolu rek yaa ngi ci xar yi alors damay ñëw ci xar yi xaru yar la de daa mel ne ay xaru yar. xar yi bari na ay façon quoi parce que am na ay yar. am na tamit yoo xamante ne nii dañ leen obligé jënd leen si àll bi lu mel ni zone bële yooyu si àll bi lañ leen jëndee mais en ce moment nii nag pour wax ne que nit ñi xar moom yombatul parce que ña ko war a yar pour produire xar yi pour xar yi mun a bari ñooñu ñoo amatul jur ñooñu ñoo amatul xar. te waaw loolu li ko waral mooy Sénégal élevage bi dafa maanaam nekk fi di fi élever daa nekkul lu yomb surtout si àll bi parce que li muy laaj dafa bari. waaw méthode yi muy laaj dafa bari il faut mu laaj nga am fond bu dëgër waaw loolu day laaj loolu parce que loolu soo ko amul pour nga nekk si àll bi mun a liggéey foofu nekkul lu yomb tamit waaw loolu daal moo ko waral quoi. sa xar yi ci prix bi fan la toll ay 100000 150. waaw man nag ren damaa préféré yor prix yu bëri yu différent. waaw parce que lu koy waral mooy soo fekkente ne da ngaa yor benn prix kese gars yi dinañ ñëw di dugg di dem te duñu mun a jënd léegi damay faral di yor ay prix 100
ah ba 200. waaw ba 400 sax daa mel ni gis naa fi xaru 400. waaw léegi loolu moo gën a ndaw ci yeneen prix yi nga xamante ne nii nouveau marié yi yooyu la ñuy gën a soxla. mooy maanaam prix yi 100 yi. waaw non ba 200 ba 100 xam nga 200 bu ci suuf quoi. 200 damay foda sax dana nga naan ñaareel yi yooyu la ñu soxla. waaw mooy nouveau marié yi am na. nouveau marié yi mooy aawa yi ñi nga xam ñu ngi doog a. waaw même am ñoo xam ne aawa yeeg ñaareel yi moom gars yu xar yu mag yi lañ leen di jëndal dañuy nëbb di jënd. kuy ñoom yi la ñuy soxla quoi loo bii nii mooy yu mag ak yenn. dama leen a wóolu te gëm leen bëgg leen macha allah. léegi sa mot de la fin ak looy tàggatoo. waaw di sant yàlla bu baax xam nga di julli si yonent bi di sant samay waajur di gërëm tamit aussi sama soxna parce que jàmbaar la tamit quoi. yaay. nangu na ma bàyyi fii si àll bi xam nga may liggéey. fan la nekk. waaw moom mi ngi fii nii Unité 6 Parcelles Assainies Unité 6. Parcelles Assainies Unité 6 waaw Kër Massar. moom en même temps tailleur la de moom tamit mi ngi góorgóorlu xam nga waaw. juste rek lu ñu jëmalee njaboot bi kanam quoi. sama wax ba njëkk dama naan góor baax na jigéen baax na te man dama bëgg góor goo xam ne day ndamoo jabaram di ko tagg di ko tiitaroo di ko safoo faale ko teg ko foo xamante ne macha allah daal madame ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di la naan ñaw googu nga nekk yàlla na nga dem ba gis si leneen ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen ba bokk ak sëñ bi ndax sëñ bi nee na yaa ngi koy jàppale bu baax a baax te comprendre nga ko. franchement mu ngi may jàppale ndax jàmbaar la quoi am na ñoo xamante ne nii mun nañ di ànd ak yow mais duñ la jàppale loolu du si dara sa dërëm rek la ñuy soxla quoi loo leen defaru lu duñ ci jéem a góorgóorlu mais moom franchement mi ngi góorgóorlu mi ngi jéem a avancé moom tamit si lu mu nekk mi ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax di ko wax ne maa ngi fii si daral bi xam nga maa ngi lay gërëm waaw nekk si jàmm maa ngi lay. xooloo kenn waaw xooluma piisoo kenn. non piisuma kenn moom rek laay piis quoi moom laay xool waaw. doon na loo xamante ne jafe na loolu ci réew mi ñi gis góor goo xam ne day toog di tagg jabaram di naan jabaram jàmbaar la loolu doon nekk na loo xamante ne lu jafe la loolu dama na rek man seen genre yi suñ ci amoon 4 rek macha allah jigéen ñi dinañu nangoo sëy ndax am na ñoo xamante ne sax dañuy ragal a sëy mais sa genre gi buñ ci gisoon 4 rek macha allah yaakaar naa ne benn jigéen du texee ne kenn du texee ne di nga daw gaaw dem sëy ndax macha allah góor ñi am na tamit ñu ci baax tamit ma lay dagg yàlla bu la yàlla dog di ci taggaale di profité waale di gërëmaale NMA parce que ñoom samay partenariat la waaw man maa ngi liggéey ak ñoom liggéey bu mucc ayib seen aliment bi seen repas bi bagage bu baax ay qualité la ñuy liggéey. est-ce que xam nga ni da ngay fay parce que yaa ngi publicité waa NMA te man tey liggéeyu lu ma NMA. waaw ok kon maa ngi jégalu waaye li si lu mën a luus rek. waaw waa NMA yéen ñooñu noonu voilà. pour lu si luus rek pour wane la ne ñoom dañuy liggéey ak ñoom rek parce que boo gisee repas bi nekk fi grâce à ñoom la dañuy dem di jënd ci ñoom ñu ñuy jaay qualité la ñuy jaay donc loolu moo tax boo xontee xar yi ci benn mois wala 2 mois da ngay gis xar bi day avancé bu baax a baax waaw di leen jaajëfal si seen liggéey quoi kaw ba ci suuf nag. waaw nan la baax waaw waaw. ba ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di naan madame ba yow tamit ñu ngi lay ziar di la naan rek maa ngi lay indi samay ñaw ndax monsieur tagg na la fi nee na la ñaw rek ngay def man ñawlooguma amaguma yëre maa ngi ñëw nga ñawal ma macha allah kon di la naan ñu ngi lay jaajëfal bu baax. waaw ok di la remercier kontaan nañu. waaw di gërëm tamit sama waa ji Pambay moom laa nekkal fi si gétt bi ak sama rakk bi Papis. waaw Pambay mooy ku ñuul kii keneen kii suñu xarit la Omar di gërëm gaa yëpp parce que ñoom tamit dañuy jàpp si liggéey bi ndax xam nga nekk fii guddi yombul ndax en tout moment danger mun na ñëw dal sa kaw. mais ngeen nekk nii sax ak derkese. voilà mais aussi tamit am na sécurité police mu ngi fii. gendarmerie mi ngi fi 24 heures sur 24. mi ngi fi waaw en tout moment ñu ngi fi ñoom léegi fii lañ installé wu quoi parce que boo xoolee barrière yaa ngi fiy gis seen logo yi yëpp kon donc ñoom tamit gàcce ngaalaama quoi ren daal daral bee spécial quoi. macha allah kon nag tamit bu ñu nee daral bu ñu nee sécurité gendarmerie police militaire yi ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax parce que tamit lekku leen naanu leen nelawu leen bàyyi seen jaboot ci biti ndax ñun dañuy tëdd di nelaw sax yéen ngeen bañ a nelaw kon chapeau à vous ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax kenn ku ci nekk daf fi nga toog ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di la naan sëñ bi merci beaucoup kontaan naa la. allez waaw. amee internet IM Télé TV li leen indi loon ci seen wàccaayu tabaski ñu fas yéene woon ñëwoon fii nga xamante ne moo nekkoon daralu Kër Massar gis nañu pël yi seen xar yi seen prix yi macha allah xar am na gars yi nag ñëwaguñu ndax lan xaalis moo amagul ça se comprend parce que dëkk bi metti na lool maa ngi nuyu nag ñëpp su ma limee damay juum ki ci mel ni Omar sama caméraman Alex Dame Carla Li Salam
da Amir ñëpp maa ngi leen di nuyu bàyyiwuma kenn di wax rek fàttewuma tamit El Hadj mii nga xamante ne tey moo ma génnee fii ci mbaxane bi jox ma ko rek ne ma dara ba dafa poussière Khady jël ko nga dem defee ko sa émission di la naan El Hadj rek merci chapeau bi rafet na macha allah kontaan naa lool suñu technicien boobu nga xamante ne mi ngi ba jaxaay macha allah disponible ci lépp nag di defaale ay livraison am dina la El Hadj après dinaa joxe sa numéro ku bëgg livraison yeneen ak yeneen rek dinañ la jël ci suuf loolu après publicité boobu maa ngi yow a koy def di nuyu ñëpp kontaan naa loolu macha allah li leen joxaat rendez-vous ci beneen numéro ak ci wàccaayu tabaski